bismillah kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy muxtaarul adab ñu toll ci xasida gu mujj gi di Chemahmaq ñu toll ci suñu dars juróom ñetteel suñu juumul incha allah tolloon ci fi mu doon waxee naan ànd na ma ñett ñoo xam ne lañ may fegal noonu wiqaaye sax fegal lu ni toll li nga xam ne moom mooy fi'al ñu doon la wax ne la noonul wiqaaye day fegal fi'al li nga xam ne moom mooy kasra ndax fi'al xam nga du kasra lisim moo koy def ndax dañoo waxoon ne kasra ak jasam lisim ak fi'al dañ ko séddoo li nga xam ne mooy rafa ak nasab nag ñoo ko bokk lisim dana rafa dana nasab fi'al dana rafa dana nasab waaye jasam nag fi'al dong ko jagoo lisim du ko def mukk waaye kasra itam muy xafat di kasra maas ci suuf kooku lisim moo ko jagoo waaye fi'al du ko def mukk fi'al nag léeg-léeg dafay taxaw ci point boo xam ne bu nunul wiqaaye dikkul rek kasra da koy dal te kasra waru koo def su ko defee nag ñu indi nuun goo xam ne nuunu fegal ko kasra lay doon moo tax ñu koy wax nunul wiqaaye nuun guy fekk kasra ba kasra du ñëw ci fi'al loolu la ñuy jàng naxwu xam nañ ko boo jëloon misaal lu mel ne nga ne xajara nii xajara boo fi'lul maadi la mooy xajara nii mooy yiir na ma mooy manaa nii mooy dox na sama digganteeg nangam xañ na ma nangam daal waaye nuun googu mooy nuunul wiqaaye mooy xajara nii nuun googu mooy nuunul wiqaaye ndax baat bi mi ngi yem ci raa gi waaye soo dindi woon nuun gi rek ne xajar yi rek maneen maanaa day taxaw wala dégg du jàpp ne fi'al nga wax day jàpp ne lisim nga wax ndax boo dee xajar yi rek day defe ne dangaa wax ne sama doj wi waaye néewu xajara nii ndax boo xajaraw day tekki aw doj su boobaa maanaa moomu day taxaw boo ne xajar yi rek kasara gim kasara day tax ki xool day defe ne ab lisim la léegi du fi'al waaye nag boo ci jibloo nag manaa nii bu war a wax xajara nii noonu googu day dikk ngir dana tax ba lisim bi du kasara ku xool dana xam ne li verbe la fi'al la waaye du lisim loolu la ñuy wax nunul wiqaaya mu ne ñett yi ma àndal nag liñ may fegal sax nunul wiqaaya munta fegalu toll noonu daane la ca jiitu nag nee na shayfun mooy jaasi yoo xam ne kasam saamate amrin dafa mel ni jaasi amru ja jaasi ja la tudde woon sam saama amru ibnu mahdi karab jàmbaar la woon lool ci julli ñi dekkoon ko mën a xeex mu ne jaasim bu ñaw ju baax jooje nga xam ne moom la tudde woon samsaama jaasi ju ñu mel laa yor baax tërin ju aji dog mooy jaasi joo xam ne loo ko dóor rek mu def ñaar mu dagg laayu toqaate dee fi ko wattandikoo bi yelebin ci mbubbum koŋ wa daraqin wala turs mooy pakk jaasi ju doy waar joo xam ne sol mbubbum koŋ mënul la caa musal wala yor la ñuy wax pakk mooy booy xeex xam nga sa ndeyjoor bi ci ngay téye jaasi ji waaye sa loxo càmmoñ léeg-léeg dañ ci yor lu mel ni palaat boo xam ne dañ ciy paare jaasi yi loolu la ñuy wax turs leneen jaasi ji ñaw joo xam ne sol mbubbum koŋ wala yor turs yooyu taxu la caa mucc ndax ñaw gum ñaw kon benn bi mooy jaasi ji ñaareel bi ne na wa bayna jambayya fuaadu ibnu abi sufrata qatiin xara ibnu arzaq mu ne wa bay na jamba ya nekk na ci sama diggante ñaari wàll fu aadun xolum la jibla wax mooy te nee na maa ngi xol bu ñeme boo xam ne dafa mel ni xolub ibnu abi sufra mooy ki ñuy wax muhallab ibnu abi sufra nekkoon moom itam ku mën a xeex taxawoon plan guerre maanaam pexe yi nga mën a tëral ba not sam noonu da cay yeew woon lool moo tax mu ne yor naa xol bu ñeme bu mel ne xolub muhallab ibnu abi sufra qaatiin kay aji dagg ka nga xam ne moo dogoon xaraa ibnu arzaq gannaaw ibnu arzaq xaraa mooy gannaaw ibnu arzaq kat jàmbaar la woon moom itam yoo xam ne moo jiite woon xawaari ji nee na nag ibnu abi sufra tamit moom moo ko rayoon xolom bu ñeme boobee mi ngeeg man xol bu dëgër laayar bu ñeme bu mel ne xolub ibnu abi sufra moomee nga xam ne moo dogoon gannaaw ibnu arzaq moo ko rayoon kon loolu xol bu ñeme bi mooy ñaareel bi ñetteel bi nee na aw fas la nee na wa farasun ak wa fas ka laaxiqin bu mel ne laaxiq wa daaxisin ak daaxis yow ma rihaane ci bisub kursu ba danga naan sax sha'uha tuuram wa muy lefam wa lam yul xaq deefu ko mën a dab yow ma rihaane ci bisub kursu ba muy rawante ba
li ko ñetteel mooy aw fas maa ngi fas woo xam ne rek gaawaay ba yéeme na dafa gaaw ba mel ne fas woowee ñu daan wax laaxiq ak daaxis laaxiq fas wu gaaw la woon daaxis fas wu gaaw la woon ba dañ leen di joxe misaal ci gaawaayu fas ne sama fas yi nag daa mel ne laaxiq mel ne daaxis rek cib gaawaay nga xam ne waa ab tuuram moom la ñu xaq kenn du ko dab yow ma reexaane ci bisub course ba nee na kenn du ko dab cib gaawaay fekk maanaam daaxis boobu muy wax fas la woon wu gaaw woo xam ne ku ñuy wax xaysu ibnu Zuhayr moo ko moomoon jële woon ko yaakaar naa Muawiya ku njëkkoon moom mu nekkoon fas wu ràññiku wuñ daan coow moom itam cib gaawaay waaye daaxis bi muy wax ak laaxiq nii mas nañoo def benn course fas rawante boo xam ne bañ rawante coow da ca juddoo loo xam ne ginnaaw ba indi na ab xeex ginnaaw rawante fas ya daa mujj jurub xeex boo xam ne wax nañ ne xeex nañ ko lu mat ñeent fukki at yoo xam ne xeex bi dëkkul saa buñ xeexee ba dal rek ñeneen waajaat songu seen moroom ci rawante fas yooyu rek la juddoo woon mu ne fas woo xam ne bu gaaw la woo xam ne buy daw taq daw day kocceel niiraanal xubaaxi bi sa waraw xoyantaan lan moo koy def xawaafiruhu ay wexam xawaafiru mooy faaxida taq daw xinda xababin fa ñukk ga waa talaqin ak lagg mooy trawte xawma ci xeetu dawin la neen fas wu gaaw boo xam ne bu ñukk baa muy lagg di daw daal bu jaaree ci kaw doj yi da ngay gis ferñeent yi di génn ci diggante wewu tànk wi ak doj yi ñaar yu dëgër moom saa buñ dajee rek fraction day am boo xam ne dara mën na caa feeñ li ngi mel ne boo fëggale woon ñaari weñ rek léeg-léeg boo fëggalee ñaari weñ da ngay gis mu ne xuy mel lu génne ay ferñeent loolu lay wax nag naan fas yu dëgër ay tànk ba nga xam ne buy daw ci kaw doj yi sax dajeeg ñaar yu dëgër yooyu muy tànkee wewi rek mën naa génne ay ferñeent taq daw day kocceel niiraanal xubaaxi bi sa waraw xoyantaan xubaaxi bi sa waraw xoyantaan nag dañ ko wax maanaam gunóor yooyu nga xam ne gunóor bu ñuul lay doon boo xam ne boo ko xoolee gunóor bi kaw gi day dëgër kaw deru kawam bi nii day wow day dëgër lool waaye ci guddi gi bu jógee ci lumière ba naaw nii boo ko xoolee da ngay defe ne ferñeent sawara la ndax maanaam bu firee ñaar yooyu coupé ci kawam nii bu ko tàllalee li mel ne ay laaf ci biiram nga xam ne moo koy taxanaaw loolu bu génnee day xonq ci guddi gi bu laa rombee lumière rek bu naawee da ngay gis mu mel ne sawara wuy tàkk ñu koy tuddee danku mbuum xawma waaye daal gunóoru xoyantaan daal dañ ko wax moo tax moom ni ma ko njëkk a misaalet mooy misaal mi nga gën a yomb xam mooy day mel ne ay ferñeent rek waaw mel ne tëgg bi nga xam ne mi ngi suudee ferñeent yooyu nga gis étincelle yooyu moom la naan taq daw day koccel niiraanal xubaaxu bi sawaraw xoyantaan xawaafiruhu ay wexam xinda xababin fa ñukk gi wa talaqin ak lagg ga xaaj na jombul tànk yi fas yi xëy na day am feer yooyu ñu leen solal ci seen tànk ngir ñu gën a mën a daw ak yooyu muy wax itam nag ba tey gaawaay bi rek daa ne ka riixi day mel ne ngelaw fii xuboo bi ci ak wuppam upp mooy bala rombeer wif ji da ngay defee ne ngelaw la ndax gaaw wa simhi dafa mel ne tilli gu warale simh mooy till diggante tilli goo xam ne bukki ak till la ko jur mitis dañ ne till gu mel noonu day faral di añaan lool day wex mu ne wa simhi dafa mel ne till nag fi wasoo bi ci ak tëb mooy buy plongé da ci ngir gaawaay mel ne fasu ku ñu wax almuxtar athaqafi yoroon na fasu ñuul woo xam ne bu doyoon waar la ci mën a plongé ak tëb moo tax naan wa simhi dafa fas wi dafa mel ne till fi wasoo bi ci ak tëbam wakal maha dafa mel ne nagu njaay àll yooyu fii fasaqin ci ak cawarte fasaq cawarte dañ ko firee nag fasaqin ci ak ab taar rafetaay ñeena fas yi boo koy xool ci gaawaayam day mel ne ngelaw ni mën a wadde nag ni mën a plongé nag dangay mel ni till gu met googu rek ci cawarteem ak taaram nag ne mën nga ko nuraleeg nagu njaay àll mu ne bii ci fas fu mel noonu nag ajuusu lay baagante lay jéggee fii xilaali dóoriha yax bi ma timo dafa bind dóoriha am na yu bind nag daari
maanaam fii xilaali dóori ci biir ay këram nee na fas woowu nag laay traversé ci biir ay këram wa an sa nii may dellu kal baariqi mel ni ki ak melax al mutalixi gi aji lerqati nee na fas wu gaawee nii nag laay dawe dugg ci biir këram delluwaat fa ma jóge woon te kenn duma yëg gaaw ba mel ni ak melax fa in takku ndem dangaa nekk az zabaaw di mel ni buur bu jigéen bañuy wax zabaaw mooy fa in takkun ba nekkee zabaaw di taxawaayu mel ni buur bu jigéen bañ daan wax zabaaw kon du tee daxaltu ma tàbbi xasraha palem ba moom boo doon sabaaw rek ma dugg sa pale suqtaha te ma màng ko lin na fexe jëme ko ci mburngal ma ka xasiirin di ki xasiir na xasiir màngi woon zabaaw yu topp ko ba mu dugg ca nafaq ba mu amee woon li mu waxati nii fi ne junjiti ne xissa boo xam ne moom it boo ko bëggee nettali mu jël temps bu bari boo demee ci ibnu duray di téere boobu danga ko ca fekk fa muy nettalee yenn buur yi ba egsi ci ka ñuy wax sabaaw buur bu jigéen la woon boo xam ne moom lay junj xissaam nii buur bu jigéen boo xam ne dafa masa songu ab xare ibnu abrash rey ko ngir jàppoon ne ibnu abrash moo rey baayam bañ reyee baayam moom zabaaw nag ca la faru nag nekk buur waaye nag ibnu abrash bi mu jàppoon ne moo rey baayam moom it da ko fexe ba rey ko ba mu reyee ibnu abrash boobu nag moom itam maanaam jarbaatam ba ñuy wax amru ne moom it mbir yi di ko bàyyi noonu faaw mu fayu ji li nga xam ne zabaaw noonu la def ba rey ndijaayam jooju loolu ci la complot ku ñu wax xasiir yabal ko mu dem ci buur bu jigéen boobu def ay pexe nga xam ne xasiir laataa muy dem ci buur bu jigéen boobu di zabaaw dafa njoof ay bakkanam gaañ boppam daal ci yaramam dagg bakkanam dagg gaañ ay noppam yóbbaale ay dagg-dagg yuy nàcc egg ca buur ba ne ko lii lépp Amru moo ma ko def ndax dafa jàpp ne ndijaayam jooju nga rey muy ibnu abrash boobu daa jàpp ne man maa def pexe yi tax nga rey ko ca la ma mere ba bëggoon maa rey nii yëpp moo ma ko def am fu ma jëw jëm nag ma ne naa ñëw làqu ci yow xam nga loolu bu ko defee da koy yërëm bu ko defee zabaaw nag ne ko kon toogal fii ci man bu dee ndijaayam lay jooy ndijaayam moom dee na ba pare moom waaye yow toogal fii rek comme daf laa bëgg a rey moom danaa la fat danaa la làq bu ko defee xasiir nag looloo ko taxoon a nekk ci biir kër zabaaw ca palem ba nag te fekk noonu la taxamu ko mais ba mu yàgg nag léegi xasiir daal koy proposé nag wàllu commerce daal di ko wax ne ko man boo ma joxee dara as lëf ci capital rek danaa man di dem ci dëkk yi di jënd ay bagages di la andil yi man xam naa bu baax yi baax ci kilifa mooy toppatoo lay mbir yoo am solo di la ko man di jëndali nga xam ne ba mu ko njëkkee jox xaalis ngir mu voyage dem wutali ko ay bagages moom xasiir dafay jaaraat ci Amru moom nga xam ne mooy jarbaatu ibnu abrash bi ñu rey itam bëgg koo fayul ndax ñoom ñaar ñoo komplo bu fa jaaree mu dolli ko Amru dolli ko xaalis bu baree bare bu ko defee mu dem jëndali ko ay bagage lépp lu mu gis mooy lu rafet rek loo xam ne buuru dana ko di bëgg rek mu jënd ko ci ay bagage indi su ko defee nag su dikkee buur bi da koy yéem lool ci matériel bu bare bi mu indi te gis na ne joxu ko woon xaalis bu toll noonu mu ne ko dama cee commerce bi moo dox rek bénéfice la dafa am yu ma jaay bénéfice bi ma ci am moo dolli ko ba toll nii moo tax ma fàggu ci bagage yi yépp nii fekk Amru ci boppam moom moo koy dolli xaalis loolu nag ci la demee ba zabaaw gën a am ci moom confiance ba gën koo jegeel boppam lool fekk moom it xasiir yàgg na ci kër gi lekk ci pale bi xam na léegi pale bi ni bindoo ruq-ruqaan yi fi am ak yépp xam na ko naan na mbir yi ni mu tëdde ba mu gisee ne léegi moo ko Amru nag jot na nag ñu def opération bi ngir daaneel ko ci la def voyage boo xam ne bi mu demee nag dafa jaar ci Amru nag léegi mu jox ko ay sordaal yu bari yoo xam ne dañ leen sol ci ay saako ba noppi teg leen ci kaw giléem yi nga xam ne sordaal dañ leen sol ci ay saako teg leen ci kaw giléem yi nga xam ne yoonam woowu bi muy ñibbisi bi mu tolloo jant bi bëgg a sonoonu ginnaaw tàkkusaan muy ñëw jàpp timis fekk zabaaw mi ngi yéeg ci kaw étage bi gis xasiir muy ñëw ak giléem yi
mu gis gileem yi sëf ay saako diis lool mu ne ah xasir mi di jàmbaar di ko yéem rek fekk tey moom ay sor daal lay indi comme miinoon nañ ko nga xam ne bu masaan egsi dañ ko ubbil bunt yi fu mu jaar dañ ubbi bunt yi jaar ndax dañu xam ne marchandise la yor boo xam ne kilifa gee ko moom muy buur bi dawuñ ko téye fenn fekk tey nag moom saako yi ay sor daal la ci ne nga xam ne jot naa dugg ci biir pale bi ba sori lool ca biir waaye da ciy mujj nag feeñ nag daa mujj nag am ci saako boo xam ne daa am ko ko xool rek xam ne lii nit la waaye ci noonu rek ñu gaaw xotti saako yi ñoom ñëpp ñu génn sor daal yi génn xasir daal leen orienté fi ñu war a jaar xam na fi buur bi ne ñu topp mburngal yéeg ci lañ demee ba egg ci zabaaw muy buur bi jigéen boobu ba nee ba nar koo jàpp nag ba mu xam ne nar nañ koo jàpp te buñ ko jàppee dañ koy rey ca la muuc nag jaaram ba mu yoroon boo xam ne posé na ca ne woon mu muuc ko ngir rey boppam daal di wane ne man maay rey sama bopp waaye du ngeen ma rey ca la waxee woon ne bi yeddi laa bi yeddi amri wane ne ci sama loxo laay faato waaye duma faato ci loxo la amru wane ne amru moom du ko rey loolu la naan loolu dong la bëgg a junj fii nag naan ndaw si fi ne buñ ko jafee leel di ko làq mel ne buur bu jigéen boobee di wax ñuy wax zabaaw kon nee na du tee ma egg ca moom loolu la naan fa in takku ndeem dangaa nekk az zabaaw di buur bu jigéen ba ñuy wax sabaaw itam du tee daxaltu ma tàbbi xasaraxa paleem mooy mu ndaw si jafe woon ba mel ne zabaaw it du tee ma dugg koon paleem na xasir ak amru duggi woon ca paleb zabaaw ba naroon koo rey tam rey boppam loolu tax mu indi baatub xasir bi naan wa suqtaxaate ma màng ko mooy jiital ko li nafaqi jëme ko ca mburngal ma ka xasir indi ka xasir mooy kooku nekkoon ci biir kër gi te kompaloo ak Omar bañ jàpp ko noonu boo xoolee sara ibnu Duray bi indi na ko ci lépp xissa bi foofu buur yam fa tegale tudd leen yépp dafa indi seeni xissa ci sara bi daane waman koo xam ne xamaaxa aar na ndaw si ka kuley bin ba mel ne kuley bi ci mën a aar kon fa laxoo ñeel na ko jësaasu rumxin mooy xeej bu mel ne xeejub jësaasa rachidin bi aji tëru mooy bi aji fuglu bi turuqi ca yoon ya xoolal lool rek fi ne junjite ne xissa boo xam ne moom it boo ko bëggee topp mu bari ndax kuley bu mi moom itam fi mu ne kuley bu dafa nekkoon koo xam ne dafa nekkoon ku kilifa lool ci giir gi mu bokkoon ñu koy wax taxalib jasaasa moomu nag mi ngi bokkoon ci moom Bakr jasaasa ibnu Murra kuley bu ibnu Rabia lañ koy wax léegi nag mi ngi naan waman koo xam ne xamaaxa dafa aar ndaw si ka kuley bin ba mel ne kuley bi faloxoo kon ñeel na ko jasaasa rumxin xeejub jasaasa xeej bu mel ne xeejub jasaasa racine bi aji taru bi turuqi ci yoon yi loolu mooy kuley bu daf doon aar menn genn garab goo xam ne am pitax dajaa tàggoon mu ne daf koy aar ne bu kenn laal tàggum pitax mi bu mu ko waxee ne bu ko kenn laal nag ne da koy aar nag yàlla dogal maanaam jasaasa bii nii muy jasaasa ibnu Murra amoon gan goo xam ne mbokkam la woon ñu koy wax Pasuus mbokk mu jigéen mu ko gane si woon ma ko gane si woon nag dafa àndoon na ko dëkkandoom boo xam ne moo yoroonu giléem bañ dikkee nag giléem ga yàlla dogal mu dem ca garab ga nga xam ne moom la kuley bu doon aar tàggum pitax ma fa ne giléem ga dem di lekk ca garab ga far bam gësamee car ba nag tàggum pitax ma daal di yëngatu nen ba daal di daanu daal di toj fi mu ne loolu lu ñàkk solo la waaye fi mu ne kuley bi daf ca am lu ko naqari ndax dane woon da koy aar bu ko kenn laal nga xam ne kuley bi la mu ko faja mooy giléem nga def loolu la daal di fett daal di jàkkaaroo rek dóor ko balu fett ba mu ko dóor nag giléem ko yooxu daw mu demee nag ginnaaw jësaasa moom itam ay ganam lañ ganam yu ko ganasi lañ ñu jam seenu giléem loolu metti na ko bam laajee ku ko def ñu ne kuley boo ko def rek dana baax na daal di fexeel kuley bu baray ko moom itam ca la ko jamee woon xeej boobu moo tax mu ne kuy jéem a aar ndaw si di nuru kuley bi ci mën a aar kon nee na ma doon jasaasa rek na jasaasa rey woon kuley bi bam fettee gileemu ganam ga
loolu la bëgg a nettali maanaam lay xissa la yoo xam ne rek dafa xorom te lii daa bari lu mu koy def fi ne daanaka fu mu wax rek bàyyi fa xissa boo xam ne boo ci bëggee taxaw wax ko moom itam mu yàgg waaye bu ma koy tënk daal xamal ne loolu mooy li mu bëgg a wax ku lay bu daal daf doon aar tàggum pitax mu nekkoon ci garab bañoon kenn laal ko ganug jasaasa nag ñëw faa ko gileem ga moo dem doon lekk ci garab ga tàgg ma yëngatu nen ba daanu toj mu mer ci fett gileem ga jasaasa mer ci loolu moom itam rey ko muy bëgg wax ne kon kuy jéem a aar ndaw si ba mel ni kuley bu ma doon jasaasa rek tëru ko man tam rey ko moo tax mu ne raasidin bi aju fuglu bi turuq ca yoon ya xam naa buñ del siwaatee rek incha allah leer